salam, salam. Et dans son monde, et dans son monde. Peace in the world, peace in the world. Moyinina, ki adunya. Yamura kengedaro, not na fake. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokk yu baax yi safo di seetaan seen chaîne la message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara tey nag tabarkalla ñu doxantu woon ñëw fii ci Thiès ci daara boroom xam-xam bu mag tabarkalla ñu di ko tuddee Tafsir Moubarak Gaye wala ñu ko tuddee Idrissa Gaye mu mel ni tey mu amoon benn cérémonie bu am solo ci ay ndonga yoo nga xam ni tabarkalla jàngal na leen ci anam bu sell ñu toll ci war a wàcc alxuraan war a wane tuuti ci li ñu jàng bala ñoo avancé dañuy jox sëriñ bi Cheikh Idrissa mu nuyoo fii ci chaîne la message TV sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu di la dalal ci chaîne la message TV. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala man qaala xayrukum man taallama alquran wa allamahu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kilifa gi ñu ngi lay delloo nuyoo di la ziyaar di nuyu waa chaîne bi yëpp di leen ñaanal subhanahu wa taala yéene yi ngeen ci am yëpp ci liggéeyal lislaam yal na ko sunu boroom tasaare di la ndokkeel bu baax di la xamal ni daara ji mooy daara ji ñu tudde Tafsir Moubarak Gaye Tafsir Moubarak Gaye nag moo jur bàjjen Tabara Gaye mi jur Serigne Maodo Sy di taw Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Tafsir Moubarak moomu ak Tafsir Abdourahmane Gaye mi jur sunu baay ñoo bokk ndey ak baay yàlla dogal samay yëngatu yëpp ma tuddee ko ci dund sama baay agence de voyage bi nu yor muy yóbbu nit ñi Makka ñu ngi ko tudde ko Moubarak voyage kon daara ji daaray Tafsir Moubarak Gaye la fa tabarakallahu defe naa ni loolu lay ubbee ci kàddu gu njëkk ci macha allah sëriñ bi daara ji daara Tafsir Moubarak Gaye ndax sëriñ bi mën ngaa dikkaat ak ñun ci historique bu daara ji ñu mën a xam daara ji kañ lañ ko sos tabarkalla xamaale tamit ndonga yi ak yi ci aju yëpp tabarkalla alhamdulillahi rabbil alamin daara ji mën naa wax ni liñ naan wa min abaihim alxaqna bihim dhurriyatihim lëgët yomb naa def góom mën naa wax ni daara ji sosuma ko waaye dama koo sof ndax samay maam samay baay laa fekkoon ñu yor daara man bi ma jógee jàngi Ndar kër Sëriñ Muhsin Malick Diop voilà mokkale alquran bi ma ñibbisee 84 ci la ubbi daara tudde ko daaray Tafsir Moubarak Gaye boobu maa ngi ko doore woon ci quartier bu ñuy wax kër maam Alaaji Ahmad Njëgën ndax soxna Seynabu Njëgën moo jur Xalifa Gaye mi nu jur mu nekkoon benn garage boo xam ni Tafsir Serigne Mor Diouf moo na ko joxoon ñuy jàngalee foofu 84 daara jooju nag mooy dox tey ba agsi fii ndax jóge na ba dem ba Mbour 1 ñëw fii tey ay daara yu tasaaroo la yoo xam ni loolu daal mën naa la ni mooy 84 laa ci sof daaray Tafsir Moubarak boobu ba nu agsi fii ci parcelle itam fii ñu toog moo nekkoon daara ji ndax saal bii fi la xale yi daan jànge fi la ñu daan fanaan ci mbaaxu subhanahu wa taala ba ñu dem ba tey gis daara ji nga seen ñoon bàyyi njaga tey génne fi tey fa la ñuy jànge ci suuf seeni fanaanukaay nekk ci kaw mu doon daara joo xam ni it am na ñu mokkal alquran ñu fi jaar ndax am na ñoo xam ni jàngal naa leen am na ñoo xam ne samay rakk jàngal nañu leen am na ñoo xam ne tey ay kilifa lañu ci wàllu diine ji ci wàllu réew mi ñoo xam ni jaar nañu ci ñun su ma la dooralee tey am naa rakk yoo xam ni tey ñu ngi waxtaan ci daara ji lañu jaar ñu ñun Oustaz Abdoulahi Gaye ñun Oustaz Tafsir Abdourahmane Gaye mi gàmm ñoon Oustaz Abdoul Baqi ñoom ñëpp ca jamono yi bi ñuy door daara ji ñun ak ñoom la
ba tey boo seetee am na ay xale yoo xam ne tey ñu ngi ci dëkk bi nekk ay kilifa mën naa ci tudd ko te mel na Ndeye Tuuti Aydara di madame Camara tey kilifa la gu mag ci impôt et domaine ma nga Dakar ci daara ji la jaar ku mel na Abdoulaye Dieye muy PDG bu AIBD ñooñu tey génération boobu ñun Mama Gueye ay ñooñu laa ko doorandooloon ñu ànd bi ñu ñëwee fii ci Parcelles nag alhamdulilah en 99 laa ko fi ubbi yàlla dogal na yor nañu ko am na ku ne Oustaz Moustapha Diouf ñoo jàngandoo mokkala na fi ay xale waaye ki ko mujjatee mooy suñu rakk bu ñuy wax imam Mouhamadul Muniru Gaye moom itam moo yore woon daara ji di ko saytu ba génn fi lu bëri ba beneen daara ja nga xam ne tey moom la sampaat ci kanam ñu jox ko fa ndigal mu dem fa mu jël doomam di Oustaz Mouhamadul Mansour Gaye wàcc ko ci daara ji nga xam ni moom moo jàngal tey ñoon Baye Ndiaga ñii Mouhamadul Mansour moomu nag tey moo yore daara ji xëy na ma nekk responsable bi di mën a saytu liggéey bi nga xam ni moom la ñu fiy def ci internat bi dañu ko yemale ci pour le moment ci 50 personnes muy ñi interné ñu bëree ngi bëgg a ñëw waaye lépp dafee xajatul ba fi mu ne ñu ngi defar beneen daara bu gën a yaatu boo xam ne bu àggee internat bi dina mën a dem ba lu man ñaar téeméeri xale liggéey boobu commencé nañ ko sori na daara ji nag externe bi fi mu ne mën naa wax ni daara ji yegg na ci lu man ñetti téeméeri xale ak lu topp yoo xam ne ñoo fi ne ñii dañuy yendu ñii dañuy fanaan ñii dañuy wàcc di ñibbi loolu daal ci tënk mooy daara yi Tafsir Mubaarak bi nga xam ni maay masul bi di sant yàlla nag bu baax li yonent bi ni bokk na ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran te di ko jàngale yàlla wax ni inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun maa wàcce alquran te maa koy wattu gis nga tey ñu bëri ñëw nañu waaye Baye Ndiaga waajuram wi maa ngi fàttaliku bis bi mu koy indi ñuy toog di waxtaan ndax Baye Ndiaga maamam lañ ko tudde baayam waxtaan ak man waxtaan wu am solo di doomi daara xam nga doomi daara bu jëlee doomam indi ko ci daara day neex ndax da nga xam ni yóbbu na ko ci lu mu xam Baye Ndiaga doon xale bu yaru doon xale boo xam ni it xam nga daara ñëpp a fay ne waaye sëriñ bi dina am ay xarit ci biir daara ji ñoo xam ni da leen di jublu ñu jublu ko Baye Ndiaga nag ci ñooñu la bokk maanaam ci samay xarit la bokk maanaam su ma toogee fii ci xale yi may woo ci salle bi ñu may waxtaanal ci la bokk ci ñi ma jege waaw ñi ma jege daal mën naa ci tënk daal ci ñooñu la bokk ba fii mu nekk nii maa ngi koy tooñ ne naan ko léegi xam nga daara jële may tabax ci wet ga dama fa tabax benn terrain foot boo xam ne xale yi bu ñuy jàng fi mu ne dañuy dem sport di football yi ak yeneen maa ngi koy tooñ ci yooyu naan ko nag war nañ def match bu mag pour daara yi te xanaa boobaa ci bii ngay far waaye bu ma leen di football loo di leen kii xale yëpp dañ naan Baye Ndiaga si ñun lay far waaw mu doon xale boo xam ne daal maa ngi ñaan li mu fi jëlee yàlla na ci yàlla def barke yàlla na ci yàlla def barke bu baax ba nga xam ne benn xaraf bu barkeel rek sauvé na askanam yëpp waaw sauvé na àdduna yëpp kon yàlla na ko yàlla barkeel li mu fi jëlee ndax baayam itam taxaw na ci taxawaay bu rafet ba mu ko fi dugalee ba tey waaw taxawaay boo xam ni loolu lay séntu ci doomi daara bu indi doomam ci daara waaw sant nañ ci bu baax daal alhamdulilah ala kulli haal. jërëjëf imam xam naa lii ni wolof di wax naan li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li te dafa mel ni mbooloo mi ñoo ngi lay xaar ci biti dafa mel ni bëggoon naa laaj sax benn question tuuti ndax xam nga suñu waxee surtout daara ju toll nii léeg-léeg dañuy gis ñu bari dinañuy soxla ñu dimbali leen ñu am na ci daara yoo xam ne dañuy gis ni léeg-léeg état dina ci dugal loxoom nga gis daara yoo xam ne aussi tamit parents d'élèves yi ñoom ñooy nekk ay bonne volonté ci tënk bu gàtt rek bala ma jox sama mbokk bi nga xam ne tey doomam bokk na ci ñi war a tari bëggoon naa xam ndax daara ji waajur yi rek ñoom ñoo ak ay bonne volonté ñoom ñoo jàpp ci daara ji wala ndax état aussi tamit dugal na loxoom ci daara ji. alhamdulilah li ma wax rek daara ji parents d'élèves yi di nga gis parents d'élèves yoo xam ne dinañ dugal seen doom te duñ fay ndax internat bi 30 000 la ñuy fay fii mu ne bi ñu ko yokkee am na ñu toll woon ci 25 000 30 000 léegi 30 000 yooyu muy fay xale bi war na ci añ war na ci reer war na ci ndekki
war nañ ko ci fóotal war nañ ko ci faj est-ce que xale bi 30 000 francs boobu dina doy ci lii ma wax ci moom ci parents d'élèves yi am ci ñoo xam ne 30 000 boobu duñ ko joxe te léeg-léeg nga jël xale am ci moom yaakaar waajuram du fay doo ko dàq da nga koy téye ngir alquran comme yàlla dogal na am na ay relation yàlla dogal na nit ñu baax ay muhsin yoo xam ni ñu ngi jàpp ci daara ji ci seen kéemtalaay kattan parents d'élèves yi ñu ngi jàpp wëllëre yi ma yàlla booleel ñoo ngi jàpp ci daara ji seen kéemtalaay kattan man mi ko moom ndax la ñu naan wa anzir ashirataka al-aqrabin mbay ci sawewu tànk man mi ko ubbi it lu ma amit ma def ko ci daara ji ndax bërëb bii tey ñu nekk maa ko jënd fee nga xam ni tey fa la daara ji nekk ñu taqaloo ak kër gi maa ko jënd tabax ko def ko daara waaye état itam ñunu yàlla parce que su ma nee état doom ñi nga njaboot gi nga xam ne ñu ngi cay ci état bi di ay nit ñu bëgg alquran ñoo ngi ñuy jàppale seen kéemtalaayal kattan ci bu daara ji soxlaa basang ñu indi ko bu daara ji soxlaa ceeb léeg-léeg ñu indi ko bu daara ji soxlaa leneen am na ay nit daal yu nekk ci réew mi yoo xam ne ànd nañ di jàpp seen kéemtalaayal kattan waaye daal alhamdulilah ñu ngi sant suñu borom bu baax jërëjëf. jërëjëf imam xam naa nga baal ma rek benn kàddu maa ngi toog ak Cheikh Idrissa ginnaaw loolu maa ngi toog ak El Hadj Diagne mu bokk kenn ci waajuru ndonga yi nga xam ni seen njaboot yi war nañu bokk ci ñiy tari tey El Hadj maa ngi lay nuyu di la dalal ci chaîne La Message TV. Oustaz Modou maa ngi lay fay di wax ñi seetaan chaîne bi salaamaaleykum wa rahmatullah xam naa di am kontaante ak mbégte rek di jaajëfal borom kër gi di ko ñaanal yàlla ba lépp lu nga xamante ni moom la séentu ci ndonga yi yàlla defal ko ko ci yow itam ñu ngi lay jaajëfal ci taxawaay bi. El Hadj tey yaa ngi toog ak Cheikh Idrissa tey sa tout tànk bi bu ñuy wax maam Ndiaga Ndiaye bokk ci ñi war a tari nga bàyyi ko fu sori de Kër Male Ndiaye ngir yàlla ak njaboot ngir yàlla ak bëgg alxuraan tey ban yëg-yëg nga am ci bisu tey bi nga xam ni woo nañ la ni la sa doom bokk na ci ñi nga xam ni imaam góorgóorlu na ci moom ba mu wàcc alxuraan tey ban yëg-yëg nga am. waaw oustaz moom de xam naa di wax ni yëg-yëg bi moom mbégte la rek kontaan nañ torop wax dëgg yàlla ndaxte yàlla dafa dogal comme ni ko góor gi waxee léegi dañu doon doomu daara te doomu daara nag daara moo koy dundal yàlla def sutura ñuy gëstu di gëstu ba yàlla andi ñu ci kërug daara nag gu doon daara la ñu wax waaw su ma ku mën a tënk daal dama naa croiser des chemins la wax dëgg yàlla ba tax na daal kontaan rek laa def ak mbégte wax dëgg yàlla bis bi tey rëy na ci man torop waaw. jërëjëf Cheikh El Hadj imam xam naa comme mbooloo maa ngi xaar fàttaliwaat la rek ni la waajuru ndonga bi ñuy tuddee maam Ndiaga su ko waajuram jëlee dugal ko ci daara ji tabarkàlla fi mu teg tànkam fala ndax turandoom ku ko xamoon ci dëkk bi ñuy tuddee Kër Male Ndiaye nga xam ni boole woon na ñaar nekk ilimaan ba pare nekk tamit chef de village ba nekkoon tam boroom xam-xam boo nga xam ni tabarkàlla ñëpp xamoon nañ ko imam kon sa kàddu yu mujj rek ak ku bëggoon a am contact bi ndax jàpp naa ni man mii moom xam naa amaguma njaboot waaye maa ngi ñaan nag am njaboot tabarkàlla ba indi ko fii ci daara ji ñuy sàkkuwaale seen ñaan kon tabarkàlla ku mel ni El Hadj ak ñeneen ñi ci des nga xam ne am nañu yéene pour andi seen njaboot fii ci daara ji suñu bëggoon am contact bi nan la ñuy def. jërëjëf oustaz macha allah sant yàlla bu baax rek delluwaat ci li ma ko santoon ndax qaala jalla ilahuna la in shakartum la azidannakum su ngeen ma sante ma dolli leen te ki la yaakaar jël doomam indi ko ci yow jox la ko kooku responsabilité pire la bu demee ba ñu ne xale bi fer na ij doy na sant yàlla maa ngi fàttaliku sama baay nee na ma bi ma yóbboo Ndar ñëw fa laaj fan laa yem ñu ni ko ida zulzilatil ardu zilzalaha nee na xolam sedd guyu li taxoon xolam sedd mooy dafa xam alquran waaye tey ku xamul alquran am na foo xam ne boo ko nee fi la sa doom yem dafay découragé waaye ki xam na moom boobu
fiñ ko ni falaa yem lan la ndax xam ne ni kii fer na ijji bu wér te daara ji ku ñu ni mi ngi yem fatiha loo ko jox mu liir ko ndax da ngay fer ijji gu wér a wér waaw doo ferantu ijji doo jàng-jàng gumba kon ma sant yàlla ci ñi la jox seen njaboot am ci yow yaakaar te yàlla tasul yaakaar bi loolu lay sante sunu borom ci maam Ndiaga ak ñi mel na moom tey bu ñu génnee ci tànt bi di nga ci gis lu takku daara ji nag fii la ne Parcelles Assainies unité 1 fii la daara ji ne man imam Idrissa Gaye maay responsable daara ji ki nga xam ni moom laa dénk liggéey bi muy suma doom Mouhamadul Mansour moom laa tudde Serigne Mansour si borom daara ji moom moo fi nekk su ko defee contact yi mooy 77 203 76 66 mooy numéro bi nga xam ni ku ci woote dina mën a jokkoo ak moom mi nga xam ni moo saytu liggéey bi incha allahu taala yàlla na nu yàlla jàppale site bi itam yàlla na leen yàlla gën a jàppale message yi ngeen bëgg a jàlle yëpp message TV message yi ngeen bëgg a jàllale yëpp yàlla na jàll nit ñi dégg ko te jëriñu ndax communication dafa am solo ndax bu yàlla ne innama amruhu ida arada shay'an dani an yaqula waaw pourquoi waxul innama amruhu ida arada kun waaye dani an yaqula damay wax kon communiquer dafa am solo te damay wax ni li baax moo ëpp li bon ci réew mi waaye li bon a gën a siiw parce que moom la ñuy wane kon la message bi nga xam ni mooy message TV su fekkee ni jóg na taxaw di siiwal li rafet di wane li baax pour ñu xam ni lu baax am na ci réew mi kon dañ leen ci sant di leen encourager di leen ñaanal ba fi ngeen bëgg mu àgg fa yëpp yàlla na ko fa yàlla yóbbu bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu macha allah kàddu yi am na solo kon xam naa rek ñu tënk foofu incha allah ba àgg ci cérémonie bi mën fa jël tuuti rek soog a dawaat kon yéen ñi doon safoo seen bi foofu rek la ñu doon tegandi suñu tànk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk mi gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati di nga si jot